Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Midi Light Concept. ak photo service da ngay fóot léegi mu waw léegi. yow mère bu bon nga mère bu bon mooy yow ni nga ñuulee la sa xol bi ñuulee noonu la sa oom yi ñuulee mos ngaa laa gis ngay di wut oom yi ñuul nga yor mais yow da ngaa ñëw ci famille bi mu gën a tas. sama kër papa gën a tas. almaami kër gi yaa ko tas yow mi doomi baay sa doomi baay. kat yow yaa ko tas de. ndax yaa ngi kalaan foo tool. parce que du ngeen nangu dëgg. fu ne yaa ngi kalaan. du ngeen nangu dëgg. yaa tas sa kër baay. man dëgg rek laay wax te du ngeen ko nangu. nga na sa dëgg génn sama kër. damay tëdd dafa guddi. attention bul fàtte na ñun lépp xam nañ ko. li may doon gone am na lu ma fekkee de. am na yow mi gone yaa fekk waxuma la man mii mag. yéen ñaay cokker ngeen dëkkoon. yéen ñaay cokker ngeen jóge fa tuxu yàq. yaa nga war rëbës di. ngeen jóge ñaay cokker dem. may ma. xam nga li ma la wax. xam nga li ma la wax. ngeen dëkkoon. waaw ngeen tuxu yàq dem. ñun xam nañ lépp de. jóge ñaay cokker dem rëbës. dem demee yooyu lu ko war. li may gone yaa nga war rëbës di. kay say kay la ko war a. li may gone kay say la. li may gone la xew ñaay cokkeer xam naa ko. waaw rombal sa yaay lañ ko gën a séentu ay yéen ñoo ñu ko xam. waaye jarul tëj buntu bi dégg nga li ma wax jarul tëj ngay xëccoog man buntu bi yéen yow xam nga ne yow doo jigéen ju baax yow wóor na la ne doo jigéen ju baax bëggoo wax ci fi mu ne mbedd mi jot ci moo tax bëggoo wax ci mbedd mi jot ci yow xaw ma sam papa lu mu gisoon ci yow balay takk loolu laa xamul sam papa ñàkk jom rek kenn yéen. doom yaa ngi rawante ci yaayi. bu digg lal beeg bu jatu lal beeg. borom kër gu nekkatul daanaka kër ga neexatul ndax tas lay gën a jege rawatina bu dee kër gu mag. kër gu ne rumbax ca gintaatuñ ma rey fii mooy caamen këru bañ a dox daje. Mor Caam sama mag giita ŋaas la ma tegal. ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam. te Mor Caam moomeelu ñëpp la. ba tax na mu naan jëkkër sama. jëkkër sama. jëkkër sama. jëkkër sama. Fatma Caam. Fatma Caam. Fatma Caam di royukaay ci koñ di faj aajo yi ak a defaral table bi ak yow tamit li ma téye dafa tiis di. ay ca. ay waay bi gën ci naa de. waaye dangaa sonn. ay. wuy ma xoolal dama laa defal sax fleur matinale. dégg lii. waaw rose. waaw dugg ci jardin bi rek witt fa benn fleur. gis nga ko. waaye tegal fleur bi te lekk nag yow. Mor Caam. waaw. Baye Awa Caam. taw yaay Ndey Caam. waaye itam sama borom kër man Fatma Caam. ñee ñëw bu doyal xaalis bi tubaarikàlla. yaa nday moom jàppeetul wujju sama yaay ba ci man fitna ju tar la may dunduloo ci sama kër baay. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sama yaay. almaami Caam sama kër ci guddi gi. waaw yaay. bu ma ne yaay kat. yaay booy. bu ma ne yaay booy. doo sama yaay. déedéet. tanta bo. tanta bu ma ko waxati almaami. ma ko waxati. bu ma ne tanta bu ma ne yaay. kon ma ne yaa nday. waaw kay loolu nga ma mos di woowe. mais mère yow maa ngi la soxla seet si la. lu xew. doo ma entré mu ñu dugg ma wax la li ma lay doyee. almaami guddi gii la fi wut man tëddoon naa pare. tëdd. waaw yaa ma yëkkati. wuy ma mère wuy ma da ngaa mës a bari feem na. mère yow nii ngay tëddee nii. dem naa bay sumeeku di dégg la ngay fëgg. ma jóg. tëddoon. waaw. sa wax bu baax ak say jaaro nga ne tëddoon nga mère. yaa ma gis de. da ngaa mës a bari feem nii ngay tëddee. almaami sa yoon nañ fi may tëddee. xam naa lii pyjama la ci yow. yow almaami xam nga lan ko sonal xam nga lan la ma mën la findi rek. yow yaa ma yar dama laa xam. lu xew. waaw xam nga li tax ma ñëw sérieusement dafa am benn xaalis boo xam ne bi may ñibbisi dama ko indaale woon ma am fu ma ko investir di xaar loolu ñor far situation dab ma sama yaay feebar gravement sax ma bëggoon ci compte pa bi nga abal ma ci dara ma régler sama soxla su man nag ñaanuma leen damay àbb ci compte pa bi ngeen abal ma ci xaalis
ma toppatoo mère bi faj ko balaa moo wér sax ma ñëw delloo si waat xaalis bi su ngeen ma mënee lebal. waaw parce que sama yaay état bi mu nekk nii il faut ma toppatoo ko. kon sa yaay mi ci daan rabam yooyu. ma ngay tëdd di jóg. rab xaw ma rab la xaw ma affaire bi sonal ko trop. fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. mais yow est-ce que réellement yow ñeeño nga yow. Pire. yow xoole ñeeño day dugg ci famille. fédéré famille bi dajale leen. mais yow da ngaa ñëw ci famille bi mu gën a tas. jot na ma wuti feneen jàmm waaye duma fa dëkk dak ndax njaboot. ñeeño sama ñeeño ñëw na. ñeeño sama ñeeño ñëw na. kër sama ñeeño ñëw na. dalal jàmm ci ëttu Mor Thiam. kokoy ñeeño bu doyal xaalis jàmm. lu waay na mu ñëw ci biir kër gi. laaj ko fee da koy am. li dafa am cas fi la ñeeño ma wey. kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey. fi mooy jaamen këru bañ a dox daje. oh ñeeño ñëw na. Fatma nee na du wax sama jëkkër. ndax bu boobaa day doon mu melu boppam. te Mor Thiam moo melu ñëpp la. ba tax na mu naan jëkkër sama. jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw na. jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw na. sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. doom yaa ngi rawante ci yaayi bu dégg lal beeg bu jatu lal bee cam jëlëg man buguma jabar nangul oyof ni mbaxane. événement yi ngeen di gis nii yëpp mu ngi xew ci sama ginnaaw waaye wuutewuma ko ndax àdduna dafa xat le monde est un village planétaire samay appel vidéo laa yor ak samay vocal bu dem rek beneen ñëw man maay Almami Thiam ki def ay at bitim réew. ku naan jox sa morom naan. yow maa war a ñëw indi la petit déjeuner au lit yow tamit. ne le dis jamais ça bul waxati loolu jëkkër ak on est en couple. je sais. war nga ma mën a defaral ndékki war a ma defaral la ko. àdduna foofu la toll nag yow tamit ah sama soxna nga ku loxoom gën a woyof rek. yow démb yaa ngi fanaan ci sa ñaw yi sa commande yi. baax na. xam nga bu la neexoon nga jël sa atelier bi sa yëpp say machine dem ca àll ba def fa sa atelier waaye wàccu ko ci biir kër gi di ñaw di ma toppatoo. il faut que ma lay dimbali. sa yaram wi day tas nag.
ah macha allah. ndékkil te mu rees ak jàmm. waaw ma ne. naka sa journée démb ak bàjjonu gox yeeg réunion yeeg yooyu. sama journée waaw sant yàlla moom alhamdulilah. vraiment parce que. daje nañ ba waxtaan. waaw ñu ne dañuy def benn natt. chaque weer teggil kenn kooku dem liggéey soo liggéeyee ba pare nga remboursé ñu. xam nga loolu day yombal liggéey jigéen ñi. très bien léegi nag xam nga. daf ci am ñoo xam ne bu ñu teggee fa la ñuy teggee waale rek kenn dootu leen gis waaw duñu remboursé waaw am na ci ñoo xam ne gore nañu bu ñu teggee dinañu nattaat mais yow daal bu la ci kenn dégg say wax ak yooyu yow noobul nga yàlla tere waaw ndékkil Mor Thiam li laay ndekkee caakiri soow caakiri yoo xam nga ne man nguru baan laay ndekkee faak ma tëdd ba heure bii maa mu jëm ci frigidaire bi fekk caay bi am ñetti fan moom laay naan nii. waay loolu rafet na. yaay nag yow tamit yi ngay kaas jaru ko nag yow tamit nga baal ma. moo jaru ko. yaay nag yow tamit parfois tu te réveilles rek am ay humeur yoo xam ni kenn xamul lan la. bul ma désaxé nag yow tamit yaay. dafa teel loolu rafet na. waaye déedéet Fatma Thiam sonn na. biig yëpp dafa fanaane ñëw pour mën a livrer commande am yi. daayira koñ bi soxla seen yére yi. ah yeneen commande yi muy ñëw ba bër set loolu ngay wax man sax maa mujj xëy suba yërëm ko ndeysaan defaral ko ndékkeem defaral kan ndékki Mor sama jabar li ay weex ay Mor waaw waaye Awa Thiam yow nag sa journée waaw comme si comme ça comme d'habitude fi jaxasoo ma dem régler leen waxtaan ñu juboo dem rajo ba télé ba wax ca yu baax mooy dëgg dajale nit ñi rek comme d'habitude rien de spécial routine rek looloo baax waaw bëgguma daray coow waaw na féex rek acal lekkal nag waaw est-ce que xam nga ni jàmm fii la ëppee waaw ndax couple yu bari càmba benn demba lii lañ manqué waxtaan partage waaw baa sa borom kër wàcc nga jege ko ni ko comment vas-tu mu ne la ça va bien nga ni ko I love you dañuy con xoolal gis nga yenn góor ñi taaralee ni dugal ci jigéen ñu dem ba ca biir doyal sëkk kenn yenn jigéen yi xaalis leen dugal ci góor te àdduna wala nga gis góor gu fas kanamam di geñeti bu ko jabaram nee may ma ndox sax mu ni fu ñu ni ko dang maa yem yow de doo ci da yow de maa la defaral doo ñoom te di yow maa la defaral ndékki li Mor ba àdduna yi baax jabaram ba defaral jëkkëram ndékki yaay yooyu c'est du passé yow nga defal sa soxna jigéen le monde a évolué waaye mais yaay man je ne te comprends pas yaay yéen gis nga seen jamono ak sunu bos bokkul mais yaay lan moo nekk ci borom kër gu xëy defaral soxnaam mu ndékki góor war a mën a sang jabaram war a mën a diw yaramu jabaram toccami ko war a mën a saafal jabaram ndawal wala toggal ko sax mu lekk xanaa du nobel rek yaay góor ak jigéen benn lañu di jëkkër ak jabar bay Moodu bu ñu xafulle ci xelam tubaab la le vieux perdu là il faut ma jël solution ci moom parce que lii mi ngi bëgg ëpp dama bàyyi kër madame nekku fii ma ñëw di fréquenter fii muy bëgg en même temps di fréquenter fii loolu mënul nekk il faut que je trouve une solution parce que bëgguma mu mel ni kër gi mel ni syndicat wala je ne sais pas te kii ni mu ñame nii mënuma am tranquillité si moom il faut que je trouve une solution. salaamaaleykum. na ngeen def. un vieux perdu. waaw. L'inconnu. L'homme sans domicile. L'homme sans localisation. Mais où vas-tu? gis nga jàmbaar maa ngi def benn remarque boobu ba léegi damaa seetlu heure bu ma ñëwee nga may humilier di ma toroxal génni ma kër gi te bi léegi da nga xamul man maay kan man noobu laa bokk naa ci nit ñi gën a du aw ma problème àdduna te kër gi su ma fi ñëw li ma fi indi café Touba dong la wala un peu de goûter ay pomme de terre yooyu tam naa ko ak tuuti concombre wala ay salade de fruits ma mën a goûter dara delluwaat ndax aw ma fu ma dëkk xam nga li ngay wax ni yëpp da nga maa xamul rek waaye bés bu la yàlla dimbalee ba nga ñam boo ma ñamee di nga xam ne yaa ngi humilier ko am valeur soo ma humilier mais yow da nga yabaate
yow doo domada doo maafe doo sukkar te doo lem li may ñama dàq li ngay ñaan. ah ñàkk dégg la yóbbu foofu rek. te ñàkk dégg yóbbu foofu boo amoon dégg dëgg doo ma wuyoo foofu waaye ñamal samay jikko samay qualité de fer bëri naa sutura aw ma problème àdduna lenn daal mooy sama vie muy café Touba bu ma fi ñëwee tout le matin wut sama café Touba naan. xanaa du nobante rek la. man de Mor say nopp lii musuma koo ñëwee may sëy sa baay. waaw loolu seen temps la lii sunuy jamono la yaay loolu dara nekku ci yërëm jigéen dara nekku ci yaay nit ñi weesu nañu yooyu et puis yaay nag xam nga bu ma dee liggéey Fatma Thiam di liggéey tamit mais lu tax jigéen rek femme au foyer rek togg yàq jóg dañoo war a liggéey ñoom tamit léegi adduna bi dafa évoluer yaa booy waaye lépp yow la boo takkoon koo xam ne dañoo ci kër gii di fóot di bale di raxas di togg waaye fekk kuy liggéey nga jël ko pour lan Mor ah. waxal ndànk nag yow tamit. Fatma Thiam bu la déggee sax lii du wax ju rafet de. déedéet déglu yaay góor fu mu mën a xëyee di liggéeyi jigéen war na fu mën a xëy liggéeyi moom tamit dama war ko jàppale nag ndax moom daf may jàppale. góor baax na jigéen baax na. Fatma Thiam mii jigéen du baax la daf may toppatoo ah. man néew ma jigéen du baax de. lépp doon xaalis. tey nag loo ci xamul fii mooy kër Mor Thiam ñeeño bu doyul xaalis fii ku ne mën na fay ne kër Baye Fall la. mais yow sax nan nga tudd. man Doucouré laa tudd. comment. Doucouré. Doucouré. Mor Thiam di ma wooyee Dux. Répétez le mot s'il vous plaît. Doucouré. Interdiction dans une phrase. Mettez-le dans une phrase. man Doucouré ci biir kër gi laa jëm. Avec ton ñami là, tu ne peux pas rentrer. nit du xool nit di ko xas ni ma yàlla bindee bu la ko bindee woon tamit ni ngay doxee. Bon xam nga mbir mi ngi bëgg a sérieux te bëgguma egg ak yow fenn fi. Je veux que tu dégages dans la rue. Répétez le mot s'il te plaît. yow Doucouré dootoo dugg si biir kër gi. Mets-le dans une phrase. Je le mets dans une phrase. Doucouré, ta vie est dans la rue. Parce que tu es un SDF. Hein? Un homme sans domicile. da ngay énervé. Tu es un trouble de l'ordre public. Si. Je veux que tu dégages dans cette rue. Je fais un verbal. Mais quand je fais un physique, je peux exploser. da ngay physique. Mais dégagez s'il vous plaît. leneen li nga war a fi mooy la Mor dellu ca mbaar mais Mor ko sa bàyyi lim la bàyyee ah bien yu leen bàyyi la xool kër gi te du benn kër doo ko de yëpp mu bàyyeel la ko nga ne dellu leen ca mbaar mais topp télé bi topp rajo bi naan ak business bi pour lan Mor. yaay du ni bala mañ salaa rek ca mbaar ma laa war a dem te gis nga yaay waxuma ni mbaar mi dafa bon baax na ndax métier la waaye du ni man bala mañ salaa rek forcément damaa war a nekk tëgg di dugg ci mbaar mi kay du ni géwël laa rek dama war a tëggi sabar du ni lawbe laa dangaa war a yett yaay sama moromi bala mañ sa yaa ngi fi nekk ay ingénieur Mor nekk ay magistrat ak leneen bala mañ sa piir nga dégg ñu tëgg dawul mbaar Mor mbaar mii nga moom tëgg oor lépp moom lañ la xamee moom lañ ko may sa baay. yaay àdduna bi nit ñi dañuy nekk ci yeneen gis nga liggéeyu animateur rajo yeeg télé yeeg business yi man nekk communicateur traditionnel yaay naa ko def ci ngor rek di toog ci émission télé yi na nga wax lu baax def lu baax am comportement yu baax yu exemplaire rek te métier la moo nga boole koog mbaar mi ñun mbaar la nu xam. waaw d'accord waaw yaay sama xarit loo bëgg maa nga ci dinaa ci réfléchir waaw
sa sañsa bi nag c'est très joli. rafet na trop. waaw je suis vraiment content. waaye nag gis nga bu fekkoon da ngaa am spectacle. wala manifestation wala cosaan ak yooyu. ci lay rafet nga jàpp sa bobbeeg sa baat bi jaajoo fi mu toll nii yaa ngi diis gann mel ni conteneur. dafa diis di yaay. ñun li lañu xam ne cosaan. waaye booy génn waaye ci biir kër gi. yow fi mu toll nii yaa kenkaayiri bi ci koñ bi benn ngeen. ay mu de moom ma takkuwuma de ñaay takk na takk di. lii nii takkuwoo. damaa takk yaay bi ngay takk ngalam laag yépp ki wurus. wàññi ko rek. ndax moom fan la gan di jógee di ma fekk ci kër. waaye yaay kan yaa def lu rafet te simple gan ñëw gis la waaye fu ne nga takk fa. xanaa ko ma wàññi bañ takk bi kon. wàññil yépp rek. kon jeex na jubóo nañu. à tout à l'heure. demal sa jël. bien à tout à l'heure. yow Mor man li ma solo ci nekk moom it dafa bëri. Fatma Thiam na ngeen def bàyyi na ci jàmm man de ci bunt bi léegi ba may ñëw jot naa fi am tuuti buru xaaxaar te it man bugguma ay coow comme que kër gi miinaguma ko à 100% ma ñëw mu ne ma bul dugg insister mu fekk mu may dàq di jaayanteeg man ma bañoon coow man gor laa noobul laa kenn du ma dàq ma bàyyi ko mu dem ma yor ko dugg par force waaw ku ne xam na li xew ci kër gi Fatma yéen ngeen di ay taalibe di fii di këru peñe dox daje ñëpp mën fee ne mu may siis jigéen ju mel ni yow ku ko am foo ne ci àdduna mu mën na fa fekk. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. àdduna mu mën na fa fekk ngay sëykat di muñkat sëy ba dee ngay def. salaamaaleykum Fatma Dia Thiam Fatma Thiam mu yow Lat Joor kër Mor Thiam ak Fatma Thiam mais moom je rêve quoi damay gént wala mën naa ne lii mën naa ne kër gi mooy kër peñe dox daje ku ne mën na fee ñëw Lat Joor yaa bëri ndam Lat Joor yaay jàmbaar yaay xarekat Lat Joor Ngoone Latir Jóob ana maalaw sa fas wa booy wut mala bu doon gor du siisu mukk jàppal maalaw foo dem ci àdduna ma yi ñaara ànd maa ngi fàttaliku à l'époque bi ngeen coow li ndaree bëri ñu ni maalaw du jigiraay maalaw siisu xam nga lu waral mu siisu yow dong la doon xaar sa kàddu boo ni koon maalaw jéggi maa ngi fàttaliku à l'époque teen bi ngeen doon wër yaag tubaab bi ngay wër tubaab bi mu dem ba ci yàgg mu mel ni yow yaay dàq ji tubaab bi te tubaab bi ñu la doon dàq ji siiwul nag man dong ko xam lan ngay wut ci kër gi bëggoon tuuti café rek mu mën a neexalee sama put gorge bi nii rek pour mën a neexal toog ci buntu bi nii rek bañ a déranger café Touba laa bëgguma dugg ci waañ wi jël fa dara ñu ne accessoire yi am na lu manqué ñu ne tout moo ko jël te man du ma jël kat ana Mor Thiam yeewagul maa ngi nii man la Mor waaw
ah jàppal waaw dugal waaw ma solo la lunette yi waaw maa ngi nii yow Mor Fat maa ngi ci biir Mor Thiam xam nga weer wi léeg-léeg day waaw dem ak a ñëw waaw la jor man la Doucouré dama lay laaj tontu ma luy wut fii en silence kenn yëgu ko Doucouré takka say verre Doucouré takk say verre la jor jaar sama tur la jor jaar ci turu Doucouré takk say verre mu yow kay kii di yaa Ndeye Thiam man la yaa Ndeye Thiam yaay borom kër gi waaye li mu nekkee yaa Ndeye Thiam la jor yaa Ndeye Thiam takka say verre ni mu nekkee sa xel mi la joor ci ne waaye xam nga ne maa toog fii maa ngi jëm di jégalu waaw man yi du gannaaw yàlla daf la jox ngay takk ay verre ndax bët yi neexul bul wàcc verre yi dégg nga kër gi dafa am ay escalier dafa am ay vitre te yëpp mën nga cee dal gaañu xam naa ne sax da ngay bañ lu di wan ni bët yi neex naak yooyu waaw xam nga waaw takkal say verre rek nga nekk en sécurité du dëgg inchallah kër gi nag kenn amu fi sens interdit këru ñëpp la fii kër ñeeño la ñun on est des bala may sa waaw fii amul sens interdit alhamdulilah waaw li nga laayis mais yow moom bul xulóoti ci kër gi fu la neex duggal fu la neex génnal ci kër gi sa kër la néeg yaa ngi fi waaye nag booy dugg ci néeg yi na nga fëgg douche yi booy dugg del fëgg parce que yooyu dafa bokk ci civilisation waaw amul benn problème du dëgg inchallah piscine bi boo mën nga ci sangu mais bul dugg ak ay yére na nga simmee ko damay simmee ko ba set di bul set waaw bul set waaw amal loolu dese ma am lu ma dese waaw ma dese bu ndaw bi waaw Thiam waaw sutura saa tax wër sutura waaw Fat maa ngi ci biir waaw daa mel ne ay tànkam daal di gis waaw xam naa moom la rek à tout à l'heure maa ngi dem pour café dawal ma defal la café de café dose bonne journée please Thiam Doucouré mënoo bàyyi bu la takk doo takk sa verre yi rek jigéen nga jaawale ko góor ñi nga def leen jigéen pour lan day takk say verre Doucouré lan la yow it yaa Ndeye Thiam da ngay wàññi sa takkaay yi tuuti rek boo ko ni nga ko takkee nii mën naa ci musée ni buñ la photo woon nii yóbbu la ci musée yi vente en serre boo jarul la jor la ñuy affiché ba barke yonent bi waaw mën naa ne man sama culture duma ko bàyyi dëgg la waaw damay takk ba fees dëgg la ñu xam ma ki takk dërëm nam moo leen ko namuñu dara lu waaye nam mu ñëw ci kër gi laaj ko fi da koy am dëgg la ma bëggoon rek café daal laa bëggoon mu yee Fatma moom may ma café rek ma yegg ci buntu bi toog waaye tey doon naan yow Doucouré sonn nan amuñu benn intimité suba teel gii nga ñëw àkk si ñu nii kenn yeewoogul li nga ñëw daa bari daal mais chaque jour yaa ngi ñëw café wàññil café bu ko jàppee dara nag dàquma la dama lay yedd nii rek xam nga kër gi nga bokk dégg nga ëllëgee takk say weer dégg nga moom nga may jaawale rek Doucouré mooy xaritu kër gi gis-gis mi neexul ba tax na tey jaawale mbir yéeg nit ñee war a xoolaat sama bopp man góor pire laa dama war a xoolaat sama bopp ba nit duma toroxal man xaw ma sama bëri loo xam ne boo xoolee bëlët gis chocolat gis xool noir gis blanc man li ma dal ba léegi mun maa expliquer signification bi lan la xaw ma hypermyopie la koy wax xaw ma damaa cataracte xanaa sax mu jox la couleur ba pare déformé kanam gi mu mel ni nit ki wala mais day transformé nit ki bu dee jigéen la mu dafa góor exemple kaasu café mbana kaasu café yaa nday tànne Thiam waaw ba tey sama waa kër maam ma di leen fàttali ne gis ngeen caameen gii amuñu benn jafe-jafey waaso ñun duñ boddi kenn ku ne sëy si na ci ñun waaye it ku ne jóge na ci ñun sëyi feneen ñun benn xeet boddiwuñu la ak noo mënti sant ak noo mënti mel boo ñëwee ñun ci caameen ñu dalal la ñu yiir la ñu bokk ak yow ku ne sëy si na ci ñun waaye it ku ne jóge na ci ñun sëyi feneen
bu ngeen ko seetloo seen maam bu jigéen mën nañoo jàpp ne bàjjanu gox la woon ndax rôlu bàjjanu gox la daan def ndax ba mu koy def bàjjanu gox amul seen maam bu jigéen ku sëyam mës a am jafe-jafe waxtaan na ak yow dalal la yiir la delloo la ci sa sëy te sa jëkkër sax du yëg sa yaay du yëg say mbokki du jëkkër duñu yëg dana waxtaan ak yow ci sutura ba delloo la ci sa sëy loolu baa xam la woon seen maam bu jigéen dafa amoon nopp yu rëy ak gémmiñ gu tuuti maanaam day dégg lu baari waaye day wax li muy wax ci yow ak moom rek ci lay yem ku bari woon sutura la. Thiam Babel Demba Thiam. waaw. loo xew lay loo xew. dama doon xool ci lu ma mën a dugg mos ci dara rek business ci def ci tuuti xaalis wëlbati loo dugg fekk ni saturé na rek. loolu kese moom nga inquiété wu nii. mais foo dugg rek du dox dëkk bi doo xam lan moo dox. yow loolu boo ko songee daan ko loolu de dara ci yow booy recette di gis yow recette rek yow. salaamaaleykum. maman. salaam waaw. maman. ça va. ma fille chérie. ça va. la plus belle ngo wàcc nga. ça va ma fille wàcc nga. maa sonn. très bien. wuy ma boo tegee sa saak duggal ci waañ bi nga raxasal ma ndab yi bëriwul tuuti la dégg non man raxasuma bool la man damaa sonn raxasuma benn bool. instant yii damaa bëri exercice te dama perturbé wu. oui. ça va. waaw bien. nga xiif. tuuti rek mais dama sonn. ma ne dafa am lu la sonal ca lycée ba wala lan la dangaa sonn lu xew. papa man mënatuma concentré wu. x ak y bi ñuy jàng mathématique pour lan la ban avantage la am vraiment daf ma perturbé. x y yi moo la jaxase naqari la. ba nga nekkee primaire A B C D E yi lu mu doon jëriñ. pour former ay phrases mën a lire correctement. waaw très bien tontu nga sa bopp. loolu indi les x et les y. noonu ngay def ba mën mag yi. en tout cas dafa saf. daf may waaw bu saful du neex de. il faut mu saf sa paral nag yow tamit loo bëgg ci lu yomb. war nga mës a gis ci àddina lu yomb rek neex. il faut mu saf. yow tamit gël yar nga waaye bi ngay nekk sëy ñu lay jàngal te pën na mërëvre dëbb 1 2 3 4 5 6 loolu pour lan la woon. bàyyil xale bi ngay mbalak nag. papa maman lu mu tëgg rax si përëm. ñëw gaddi. waaw wax naa ko yow tamit. da yaroo ko rek. bàyyi noonu gis nga am njàng li ci gën a ëpp solo li ci ëpp importance dinaa la ko limal. pour les adolescents et les adolescentes là da ngeen a nekk ci buntu àddina li ci njëkk mooy respecter ñi leen di jàngal les professeurs ak maîtres yi parce que ñooy def ci yéen xam-xam déglu bi nga koy déglu mu jàngal la respecter règlement intérieur école ba respecter environnement ba nga ne doxalin bi ngay am ci ñi ngay bokkal classe bi bañ leen a perturber ci seen biirub jàng bàyyi leen ñu concentré wu focus xam ni jàngal moo ma tax a jóg ma concentré wu ko ci jàng ko ñàkk koo def lu bon la jàng boo ca tolloo na nga ko def réew ku ci nekk boo jàngul perte nga te bàyyi yëfi caaxaan loolu rekk a am solo na ko ñëpp xamee noonu rek comme ça yéen ñëpp di ngeen réussir du dëgg. papa. waaw. bul fàtte ne bi may def BFM damaa rayante am samay notes yu baax décroché BFM bi. ma kontaan ci loolu it ma fille. voilà donc je pense que li ngay wax nii yëpp xam naa ko. wuy wax lay wax ni yow. gis nga ko dangay wax mu dugg fii génn fii waa baax na comme yaroo ko sa bopp xale bii na bi moom na nga ko raxas. papa man raxasuma bool de. bul raxas dinaa ko raxas sax man maay raxas ndab. raxas. kii dafa sonn bàyyi noonu rek nag yow tamit. yow yaa raxasee ndab. waa yaay. ma ne ko waaw gis nga sama yaay
daa puudaru de moom de ma nga mera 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 man maa ngi koy ne xam naa li ñu toog nag di waxtaan dugaluñ ko ci mu gis boppam. moo yaay kay nga concentré wu fii ma concentré wu fii boole nga ko ci wax ci nu muy def ba du dem yoon. tey bu ci bëggee sànni kàddu mu sànni ci kàddu ñu on est en famille. ah moo yaay. kii sëtam la ay sama yaay de moom sama yaay dafa xaadde. Awa Thiam benn la ci Mor Thiam mooy jànk ndaw mooy ñame waaw Awa Thiam yow li nga wax noo ko mënee sa yaay di raxas loo ay ndab nga ni doo ko raxas pour lan Awa Thiam génnal ci li nga ne mag ma nag topp sa njàng mi njàngum jigéen amul finition te yow jigéen nga dangaa war a sëy ëllëg boo sëyee di togg di roo di raxas di bale di fóot di paase waaye nga sëy defoo ca leen ñu xas la yaa ngi nii njàngum jigéen soo sëyee am fa ñaari weer boo fa reyee ñaari weer ëmb am doom du soo mën a jàngi. maam bëgguma si yi nga may wax de. moo am di xam nga ni sa papa toog mu ma wax dara foofu mu toog noonu mais xam nga ni yow moos njàngum jigéen demul fenn. bàyyi si yi nga may wax bëgguma ko bul ma ko waxati. dama nga raxas ndab yi ana jigéen nag jàng mu sori ah raxas ndab yi ngeen dama ko raxas sa papa da koy raxas ah. man raxasuma de wax naa sama papa dama am exercice ba pare man raxasuma ay ndab. kan mooy exercice ak moom lu séq ak moom. yaa ngi ni xamoo dara ba pare nit lu mu def rek nga attaqué ko di ko ànd ak histoire. exercice fan la dëkk. maam dama am travail à faire mënuma raxas ndab yi. travail à faire maison ba pare muy ndab yee raxas ndab muy dëkk boo séyee mën a liggéey kenn na dama jàngi liggéey mën a togg mën a fóot mën a paase loolu la ñuy doyee si jigéen. ok da nga bëgg a dégg dëgg. sa affaire archaïque laa bëgg nga génn nga dugg ci modernité bi ngir yàlla. lan mooy archaïque ba nga ma koy wax. maam say takkaay yu bari yi ngay mel ni maam sonnoo. Awa Thiam man mii dañee ñëw def sama culture man de man kër gi xamul tax xamuñu culture. nu ma ko sentir laa koy waxee. maam suba ba tey nii nga yenn. nii laa yeewoo au moins benn temps yi xale yi wax nii laa def. déggoo riiru sapeur wala oui bon déggoo ci dara. fu ñu jëm du xeet. ok lii moo tax ma dugg ci kër gi xetu dibi di ma xeeñ maam yaa ngi ñor. yow réew nga de man dama sa moroom. maam yaa ngi ñàkk xoola. maman la ko wax. dangaa tàng. maman damaa tàng. maam demal nga changer ngir yàlla dafa tàng. yéen kër gi culture zéro bu ma ñëwaat de bu ma ñëwaat ndab yi dégg nga li ma la wax. ñëw. lii moo tax ko dugg dafa tàng. ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yël la yeete ñooy doj te yaay nen bee. Mama Thiam nag yow tamit tim ma man sa borom kër mel ni yow yaay góor di mbalala li ci suuf ba léegi ma noppi waxal ndànk sax. wala nga toog dama dul toog du ma wax ndànk. ndax li nga ma wax moo ko toll. bala ngay tëdd man ak yow dañuy communiquer soo yeewoo ci lal bi bala ngay génn man ak yow dañuy communiquer Mor Thiam ci communiquer la ñuy xëy ci la ñuy gont yow nga dem ba di ma nëbb lu toll nii Mor Thiam pour lan. yow tamit Fatma Thiam sànq ba tey yaa ngi ma tiim di mbalalali rek waxal ndànk. danga ma cee wóoluwul wala lan la. doo wax ndànk. mënuma wax ndànk li nga ma nëbb moo toll loolu te dinaa wax tiim la ndax Mor Thiam yaa def li nga wax xam ni waru ko def. yow lu rëy lii da nga ko mën a nëbbee yow. waaye lu rëy lii tamit da nga ko jël rek wax ko xale bi après mu def choc ci kawam. léegi yow da nga xam fan nga jëm a xale bi wax ma ko. waaye doo def ndànk ma fabriqué nan lañ ko koy waxee. nan lañ ko koy waxee Mor Thiam ni ngay toogee nan la koy waxee di ci wiccax ay loxo te li nga def nag xamoo doyo ba mu toll de. xam nga li taxoon ma bañ la ko wax. bu ma la ko waxoon da ngaa ëppal ni ko réel. gis nga waxal dëgg donte dañ lay rey. waaye yow kan moo fen. li nga def lan la nga baal ma ci kàddu gi. déet waaye man ndax man sama bopp bi day bëgg a toj wala. dina gën a toj. yaa ngi dégg te nag da ngay dën moo ko am na leneen lu ko gën a garaaw. ci lan. jigéen bu mystérieuse bi dajeeg Awa. Awa ban sama doom. suñu doom. masal ni Awa Thiam benn la ci Mor Thiam mooy jànk ndaw mooy ñame ci kër gi. waaw ban femme bu mystérieuse la Awa war a dajal waaye. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja
Photo Service, votre premier réseau de laverie libre service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photo Service da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wari boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wari boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept.